assalaamu aleykum wa rahmatullah. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu. ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi. man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko. أنت الرسول الأحمد أنت النبي محمد أنت الأمين على الورى ذكر يطيب ويخلد صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد حياك ربي قائما أو ساجدا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. comme mbokk yi ñu ngi suñu émission sira an nabawiya muy dund yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak tënk. ñi ngi suñu juróom-benneelu épisode. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nag ba mu demee ba am ñeent fukki at ci la commencé nag ay mbir di ko feeñu yu wane ne kii kat ab yonente la. bokk na ci gént yum daan gént muy ay gént yoo xam ne saa bu xëyee da koy gis muy ay gént yu baax, ay gént yoo xam ne day dëggu, di gént ay gént yoo xam ne lu mu gént rek bu xëyee da koy gis day leer naññ ci kanamam. waaye bokk na ci tamit da daan wéet, daf daan dem xaaru Xiraa muy xunt moom nga xam ne moo nekk ca Makka, daan fa wéet, daan fa jaamu yàlla mooy daan settantal ci màggaayu yàlla, daan xalaat ci màggaayu yàlla. waaye am na xeer yoo xam ne dañ ko doon nuyu. yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon moo ko nettali, nee na xam naa xeer woo xam ne ci Makka daf ma daan nuyu lu jiitu yàlla di ma waxyu, su ma ko rombee daf may nuyu. loolu ci ay kéemaanam la yoo xam ne feeñoon na lu jiitu yàlla di ko yónni. yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ba mu demee nag ba matal nag ba am ñeent fukki at nag ci bis mu nekk ci xaaru Xiraa muy xunt moomu, ci la ko wax yu wàccal. suñ borom subhanahu wa taala yebal Jibril mu wàccee ci moom suratu Iqra. bi Jibril ñëwee ne ko jàngal, yonent bi sallallahu alayhi wasallam lam ko tontu mooy duma jàngkat, maa ana bi qaari, munumaa jàng, munumaa liir. Jibril xëcc ko, poñe ko, sonal ko, daal koy bàyyiwaat ne ko jàngal, mu ne ko munumaa jàng, munumaa liir. mu def ko ñetti yoon ne ko iqra bismi rabbika alladi xalaq. foofu la wax yu gi tàmbalee, foofu la wax yu démarré. kon aaya yooyu mooy aaya yi njëkk a wàcc ci alquranul karim. ginnaaw loolu wax yu bi taxaw na ay fan yoo xam ne wàccut, waaye ginnaaw gi nag wax yu wàccaat. wax yi bi mu wàccaatee suratul muddathir moo njëkk a wàccaat, yaa ayyuhal muddathir qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag kon war a commencé woote ndax suñ borom nee na ko qum fa anzir, jugal nga xuppe, war ngaa woote, ab yonente nga. wooteem nag ci jamono moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy séddale ci ñaari xaaj, muy période bi mu nekkee Makka ak période bi mu nekkee Madina. période bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkee Makka, borom xam-xam yi dañ koy séddale ci ñaari xaaj, muy woote goo xam ne wooteeg secret la, nga xam ne daf doon nëbbatu di woote, fesalu ko woon, ak woote goo xam ne daf koo mujj fesal nag di woote ci digg mbooloo mi. période bi njëkk bi mooy woote gi nga xam ne daf ko doon woote ci woote goo xam ne dafa doon woo par kenn fesalu ko woon. mu commencé di woo ñi nga xam ne ñoo ko gën a jege, waa këram daal di dugg ci lislaam. te ki ci jiitu mooy Xadija di soxnaam ak ay doomam yu jigéen. naka noonu Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne mi ngi woon ci këram, Zayd ibn Haarisa mi nga xam ne tamit moo ko doomoo woon mi ngi woon ci këram. ñooñu nga xam ne ñoo ko gën a jege, ñooñu ñoo njëkk a dugg ci lislaam. ginnaaw gi nag mu génn këram nag di woo ñi nga xam ne ñoom la gën a wóolu ci ñi nga xam ne dëkkuñ ci biir këram. Abu Bakar Siddiq bokk ci ñi ci njëkk a gëm. nit ñi nag daal di commencé di dégg woote bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu koy déeyante ci seen biir. ñi nga xam ne ñoo ko gën a topp, ñi ëpp ci ñi ko topp mooy ñu ñàkk ñi, al fuqara wal masakin, ñi nga xam ne dañ leen a néewaloon doole, ñi nga xam ne dañoo ñàkk
ñoo gaawantu dugg ci lislaam bi ñetti at weesoo nag ci woote woowu nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon woote boo xam ne béralu ko fesalu ko ñetti at bi mu weesoo nag am na mbooloo moo xam ne dugg nañ ci lislaam ginnaaw loolu nag la yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàccee aaya nag bu koy wax ne ko na nga béral woote bi na nga ko fesal fasda bi ma tu'maru wa a'rid anil mushrikun xaacul liñ la digal xaacu ko wax ko ci mbooloo mi ca yéefar yi nga xam ne dañoo weddi nga dummooyu leen ci la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yéeg ci montagne Safa montagne bu mag la Makka dal di wax woote bi ca kaw woo nit ñi ci lislaam woo nit ñi ci tawxiid waa Quraysh seen première réaction ci loolu mooy ñu daal di koy contre ki ko njëkk a contre di Abu Lahab boobu nga xam ne bàyyi taxam la baayam bu ndaw la moo ne ko tabban lak ali hada jamaatana yow day tuskare ñeel na la ndax lii moo tax nga dajale ñu ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa woote dajale waa Màkka yépp ba ñëw mu woo leen ci diine lislaam woo leen ci tawxiid mu ne ko yow ndax lii moo tax nga ñuy woo suñ boroom subhanahu wa taala wàcce ay aaya ci moom tabbat yada abi lahabin wa tabb waa Quraysh na bokk na ci li njëkk a def ginnaaw bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam bérale woote bi mooy ñu yabal délégation ngir ñu wax ak Abu Talib mi nga xam ne moo koy protégé Abu Talib mooy baayu taxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom ak baayu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñoo bokk nekk baay ñu yabal ab délégation ngir mu tere yonent bi sallallahu alayhi wasallam woote googu muy woote dañoo bëgg yonent bi arrêté woote googu muy woote waaye loolu jëriñut bañ waxee ak yonent bi bañ waxee ak Abu Talib yonent bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ko loolu mënta arrêté woote gii suñ borom subhanahu wa taala moo ko digal ginnaaw loolu waa Quraysh tegaan nañ beneen pexe jëmaat nañ def beneen solution yabal ku naan al Walid ibn al Mughira kenn ci yéefar yi ngir mu gaaral yonent bi sallallahu alayhi wasallam ay mbir ba mu ñëwee wax ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàng ci moom alquranu karim dana ko déglul ma jàng yonent bi ba mu jàngee Walid ibn al Mughira jeexitalu bu baax a baax ci alquran jooju yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàng moo tax Walid ibn Mughira bi mu delloo dana leen daal kii daal bay boo ngeen topp ko wala ngeen bàyyi ko rek waaye mënu leen ko dara kii moom bay boo ngeen topp ko dugg ci diine ji bu teddee ak teddam seen tedd nga la wala gis naa ne daal ay mbiram kenn mënu ci dara waaye ñu delloo xalaatam Walid moomu fa mujj mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam saaxir la ab njabarkat la bi mu xalaatee ba xalaat daal xamul fu mu koy classé mu daal ne kii daal day njabar summa fakkara wa qaddar fa qutila kayfa qaddar moom la yàlla di wax ci alquran ci saaru yaa ayyuhal muddathir nee na summa adbara wastakbar fa qaala in hadha illa sixru yu'thar nee na rëy lu jàpp ko xam na ne liñ ko wax nii dëgg la xam na ne aaya yi mu dégg du waxi njabarkat du waxi poète du waxi shaa'ir du waxi waykat waaye lu mësta dégg la waaye fetteerlu jàpp ko ak réeréelu mu daal ne nañ wax ne njabar la nañ wax ne njabar la moo tax suñu borom subhanahu wa taala wàccee ci moom ay aaya ci tàmbalema suratul muddathir zarni wa man xalaqtu wahida ci jamono jooju tamit ci la Abdullah ibnu ummi maktum tuub dugg ci lislaam muy koo xam ne silma xala woon bokkoon ci ñi nga xam ne ñu néew doole lañ bokkoon tamit ci ginnaaw mu bokk ci ñi nga xam ne ñoo doon nodd ci jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ak Bilal ibnu Rabah radiyallahu anhu kon dañuy yem foofu insha allah mbokki wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain ahmadu anta an-nabiyyu muhammadu anta al-aminu ala al-wara dhikrun yatibu wa yakhludu صلى عليك إلهنا وعباده والفرقد حياك ربي قائما. السلام عليكم ورحمة الله. association ànd liggéeyal daara ñooy ibbil buntu jullit ñépp ci dugal seen loxo ci waqf bu ñu taxawal ngir jàppale daara yi fas yéene koo tàmbaleeg daara Abdullah ibn Mas'ud ca Ngaabu ku soxla ay leeral ci bile waqf mën ngaa woote ci numéro yi affiché ci suufu baar bi man ngeen a jaarale seeni participation ci bile waqf ci numéro yi affiché ci écran bi tey sàkku ci ñépp ñu partagé ko